kàddu yi dama ko jiital ngir ñii fi teew te ñu terale nu ñëw teew terale ko sëriñ bi terale ko murid yi terale ko Sénégal moo tax ma bëgg kàddu gu ñu xam jib fi sëriñ bi teewuma fii ngir di ko wuutu xajul ci man moom daf ma ne boo wootee ba ñépp wuy si la yaa war a dajeeg ñooña wax ak ñoom sant leen mu am ngànt mu ne ma na nga dem santal ma taalibe yi santal ma bokki jullit yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak nun ci bis bi santal ma mboolem koo xam ne it defoon na loxoom ci màggal gii te ñu bari lañu waaye ginnaaw nguur dafa ëmb lépp mu ne nguur gi def nañ ci seen loxo kon ñi am ay man-man ci yéene ak ci jëf ba jëf ko ci ñooñu it sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant màggal gi nag day gan goo xam ne mooy andiwaale sëricam mooy yor boppam bu dikkee ndax li tax màggal dox li ci jiitu mooy nekk fa fekke ko di dund te kooku yàlla moo ko yor bi ci topp mooy nga am wërsëg woo ko defee loolu it yàlla moo ko yor Sëriñ Tuubaa def ne sunu boroom yaar séddu ko kenn da ko yoral boppam man gi ak tal gi mu ne keroog xeexu Badar saxaaba yi li ñuy baax baax bu fekkoon ne yàlla teg na ci seen loxo man ak tal Abu Jahlin du añ du reer du ko tal te keroog moo leen dàqub añ dàq leenub reer te gëmut yàlla kon nun taalibe yi nu sant yàlla ci man gim nu ko manloo ak tal gim nu ko talloo ci doole Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba it dafa liggéeyal yàlla lu bari sunu boroom it fay ko loolu rekk la liggéey ak pay leneen li ci topp moo di moom amulu dit alladina yuriduuna wajha allahi taala humul muridun kon bu fekkee ne dafa liggéeyal yàlla ba yàlla fay ko muy sant yàlla ci pay gi mu ko fay di màggal yàlla it ci jox gi mu ko jox moo tax mu tudde bis bii bisub màggal bisub cant cant nag moo gën a kawe ci yi ñuy sédd yàlla ndax boo jëfalee yàlla lu mu rëy rëy boo ko seeteeg moom moo la may la nga ko jëfal da ko moom moo tax lenn dong la ab jaam mën a defal boroomam dale fa yam fa mooy sant ko sant moo tax maqaama yi gën a kawe ci ni ñuy jaamu yàlla mooy sant moo tax tey jii bisub sant la tudd bisub màggal yàlla mi nga xam ne lu Sëriñ Tuubaa am moo ko jox kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant ndax bi ma wootee wuy si ngeen yéen bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi fi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant ndax boole ngeen ci seen bopp te du tey ngeen ko jëkk a def yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci yeneen réew teewal fi seeni réew muy ambassadeurs yi ñooñu ñëpp it tàbbi nañ ci biir cant gi mboolem koo xam ne jëf nga fi ak fu sa jëf mën a bàyyi ko te réew mu nekk la ëmb lépp ci biir réew moom mooy nguur gi kon loola cant googee ci loolu la tabbi wax na ne naa wax taalibe yi ak képp ku dikkoon fii wax ne
yewiku gi mooy bis bii daf leen a waroon a sant nuyu leen sant leen yewi leen kon yewiku gi moom lay mujje nee na it mi ngi leen di ñaanal ñaan gi nag lim ma ko sant tax ma sañ ko kon maa ngi ñaanal képp ku fi teew ci turu Sëriñ Saaliwu ñu tàllal te ñaan allahu la ilaha illa alxayu alqayum la taaxuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard man za alladi yashfacu indahu illa bi idnih yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min cilmihi illa bima shaa wasaca kursiyuhu lsamawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcazim bismillahi arrahmani arrahim xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin cinda sarsaara lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxatin mud qaada lii min bani daymaana ansaara lillahi kulli ladaa aabaari makrumatin minha irtaxalnaa wa fiiha jamma man zaara inna alladina ila sarsaara qad qasaduu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara